asalaamaaleykum sama gaay dal leen ak jàmm si Amdy Khaar Tech tey damay ñëw ak yéen si benn application Mega Paris actuellement nii moo nekk meilleure application de parieur fii Sénégal maanaam seen coupon ni muy doxee seen ni ñu fayee quoi loolu wut ak benn application te moom ak ay Xbet Linebet yooyu noonu ñoo bokk même fonction quoi ñoo nduroo couleur rek la dul bokk ak code yeeg yu mel noonu. te booy retiré day gaaw a gaaw fat mooy egg si ñëw sa compte quoi jaa ngeen jëf pour ñu koy bëgg a utiliser sama code promo EGO 221 la pour ñu bëgg a intégrer sama telegram naa dugal sama compte telegram si bio bi lundi incha allah waaw pour télécharger ko sa Android na da ngay dem fii nii Google Chrome boo demee Google Chrome nga tàppe fii megaparis.com mi ngi nii. boo tapé megaparis.com sama code promo EGO 221 boo ko dugalee da ngay am bonus 100% nga dulaal site boobu sama kii bi nag dama fi commencé def ay kii nii dama si commencé def ay coupon quoi waaw ay coupon lundi ku bëgg lundi lay commencé boo defee si commentaire yi ma dugal la si groupe bi léegi da ngay ñëw fii nga laal menu boo laalee menu bi da ngay laal fii mu defal mobile application moom ngay laal boo génnaatee bu la dugalee foofu boo génnaatee demal moni waaw boo wàccee léegi fii mu la defal Android fii ngay laal léegi boo laalee Android da lay indil télécharger bu lee bu télécharger Mega Paris nga télécharger te booy télécharger mi ngi nii di ñëw si kaw xaar mu fees daal di laal autoriser ko nii nii ouvrir bi ngay laal boo laalee def installé mu ñëw léegi bu ñëwee dama leen di naa leen commencé defar ay coupon quoi mais ku deful sama code promo kii bi du jàll boo ko deful du jàll EGO 221 la ku bëgg a dugg si sama groupe telegram bi da ngay bind sa commentaire ma dugal la wala naa def lien bi si bio bi quoi waaw lundi laa ko si def ma ko si defee ku bëgg a dugg si groupe bi da ngay kii gisoo application bi comme 1xBet ñoo nduroo même fonction mais code yi moom li am fii moom amul si benn application mooy loolu jaa ngeen jëf sama gars yi bu leen fàtte ngeen abonné ba si cloche